bokk na ci ni ñu musloo jinne ba doo leen gis duñu la lor ngay def gannaaw boo jullee julli farata gu ne nga wax bismillahir rahmanir rahim teg ca a'udhu billahi minash shaytanir rajim teg ca a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq mbaa nga ne a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharril jinn ci ay jinne yi teg ca nag ayatul kursi yi loolu daal moom ngay saxoo gannaaw julli farata gu ne ak booy bëgg a tëdd ak booy génne ci sa néeg jëm fenn loolu lu ñu taamu la hadis ba dane boo dee génn ci sa néeg wax bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billah ñu la wax nga doy sëkk de yàlla dina la gindi fegal la dara du la lor seytaane sax bu lu bëggee lor du ko man suratul buruj daal des na ko musloo jinne yi ak seeni lor moo xam da nga koy bind takk ab téere moo xam da nga ko bind ci ndab raxas ko naan képp koo xam ne ragal na aw jinne mbaa mu amee ay àndandoo sayo boo rek mu farlu ci di bind suratul buruj takk ba noppi itam nag di ko bind di ko raxas di naan su koy bind nag ci ndab la koy bind